وايمكن لفتنا مبروك. الجزاء والإحسان إلا الإحسان، ومن يوق سوء نفسه فأولئك هم المفلحون. وآية بن فاتح نياري شيخ دين لا يداري كأنكي في صحن مدينة منتقى أحمد منتقى شيخ عمر أكسيخم صحن فاديمة بشيخ منتقى أحمد منتقى شيخ عمر وآية General Mustafa Dal, Yoteme Kacheng Kalama, Isa Teranga Sihadaraji, Wai Chiaru Madani Abdul Aziz, Buchiaru Seigunur Sheikh Umar, Ginaw Yalla, Abiyonti Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Sunni Sein, Sehuna Tijani Radiyallahu Ta'ala Amu, Aksen Masjid, الشيخ نور الفودي رضي الله تعالى عنه جناو يالله لب الشيخ حسين نور الشيخ عمر جناو الشيخ عمر أدو من يمباي نور من الشيخ عمر جناو الشيخ حسين نور بين سوار نور والشيخ رمضاني والشيخ عبد العزيز هو الشيخ حسين نور الشيخ عمر يوتم جملة واحدة سوار نباي Sohna ne posho Yote me kendanga sihadarahi Wutu kili bayi Dijanga kutangri Yomde me mulendi ne jarijaf Imam Muhammad Sayyidi Omte me esina legi Amna adu nyaka Sikya Ramadani lukuri Nabdari man yomga yange Onnet Kameramani yente me chantan Karam yelene Yara nalini yaka chapare Parker Siliki, Yokulen, Bangin Yipu, Yala Yala Fajagi, Safa Jamway, Mayusuni Baku, Wayne, Afsi Parker Sing, Bolim Hitler, Hunida Palislam, Yala Yuko Brandi Namur, Bolim Palisin Rohiki, Yer Yip, Mulen Yu, Gilen Ziara, Situ Kiribay, Lepus Yama Imankama, Amana Simula, waye jinn bi ñom matal na ñu lepp assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aja akurakan mu ñow jox yel bu bu ñu teral rek lolu ko ko mo ngay ni soxna madina makki mom tane ngir ni ngiram Bunu fakte sunu jigen lalla Aisha ami fay yalla ne len borom bi fay ajatina ruja mom teme mungi ci deb dem te teme delegation ñowna fi delegation bu ma xet Jaramati Mungkoy Sante Mungkoy Gerem Mom Abgorom Gerem Ala di Bumiyan Ini Bukte Amisi Ami Dafa Lianu Mom Jige Lemno Mom Tami Mungkoy Sante Mungkoy Gerem Ini Nenju Terame Jumat Sek Terame Jumat Mom tane sunu sohna sunu jigen sohna Maryam ba nyaay Maryam ba yepp lay ko lay tudd non lay wax ne Maryam ba sohna Muslim ministre Abdullah Dawud Jallo ne sunu jigen kuragan na doxé tabay
xale yi ñi nga xamantene ñoom ñoo wàcc alquran mu jox leen seen kàddu léegi. Nee na fi bay daayira hadara bërëb bi ñoom tamit tantaan wërëm ñeel la leen. Ak daara hadara muur ñoom tamit ñëw nañu ànd ak seeni njiit di Ndeyjaar. Leen ñu leen lim ñoom ñëpp waaye suñu borom gis na lépp yàlla na leen borom bi fay. Ñu ngi santoon na raaba député yett saw. Mais lu mu bëri ay soxla lu mu bëri ay soxla bàyyi na soxlaam yëpp activité bi yëpp mu daal di ko arrêté ñëw dara alquran karim.